xeex Yewwi Askan ñoo ma doon xeex ndax tey suñu demee ba ñi nga xam ne kàngaam yoo xam ne dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo bokk sooklu Yewwi Askan bi di ñaawlu wala di diaboliser ñi nga xam ne la ñuy libéré détenu yi. c'est parce que nañu duggee Yewwi moom moo dëgguwul moom moo tax c'est parce que ñoom nañu duggee Yewwi peut-être seen intérêt lañ doon défendre dafa am foo xam ne fa la ñu tegoon seen bët. man je pense que ni loolu moo tax jamono lii am mais ñi nga xamante ni principe moom moo leen fa dugal ñi nga xam ni peut-être dafa am lu taxoon ñu dugg fa ba léegi nii ñu nga fa juguñu fa kon da ngay xam nettement que ni politique la ñu nekk te ku ci nekk ak li nga xamante ne moom mooy tax nga engagé wu ci benn groupe ku ci nekk ak li nga xam ni peut-être moom moo tax nga engagé wu ci li nga xam moom mooy ci coalition am na ci ñoo xam ni dañu peut-être bëgg a jógaat politiquement moom mooy tax ñu engagé wu ci politique kon dafay am paramètres yoo xamante ni bu amee est-ce que war na mën a bett kenn ci koo xamante ni peut-être dina xam politique ci koo xamante ni xam na démarche ñenn ci ay politiciens ñi ñuy doxalee ñi nga xamante ni peut-être seen intérêt kese moom moo leen ñor ak nu ñu ko mën a amee après buñ cay génn xooluñu nañ cay génnee day fekk de telle sorte que la ñu amoon am nañ ko ba pare kon mën nañu jàpp ni du doon mbetteel ci ñi nga xamante ni xam nañ politique yàgg nañ ci politique maintenant le problème en est que pourquoi toucher acharnement bi nga xamante ni jamono ji ñenn nit ñu ngi koy teg ginnaaw bi ñu commencé di libérer ay détenus politiques ñu commencé ku ci nekk ak la ngay wax ku ci nekk di commencé def ay conférence de presse di wax peut-être ay waxu li nga xam moom mooy dialogue ak lu ni ci nekk koy wax ci loo xamante ni am na ci ñenn ñoo xam ne sax kenn mosu leen a gis wala kenn mosu leen a dégg ñuy waxee yenn ton yi lan moo ko waral tiitaange moom moo ko waral wala xam ni boo demee ci ay élection da ngay xam ne mu mënoo gagné ndax lan li nga gis ni moom mooy tey sa xel ba tax nga commencé di wane peut-être sa bopp te yaakaar naa ni wane sa bopp c'était pas le moment ñoom ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi wane seen bopp parce que ak ni ñu koy defee ñu wane ko maintenant ñi nga xam ne ñoom ñooy détenus yi ñuy teg di acharné wu seen kaw man dama jàpp ni ñoom détenus yi fu ñu jaar dañuy siggi ñoom détenus yi du ñu sëgg mukk ndax lan amuñu leen lu ñu leen toppee ñu tëj la kaso toppewuñu la dara loolu doo sëgg doo du kersa moom moo lay rey boo génnee doo am kersa ndax déjà yow fa nga jàppoon wala peut-être fi nga campé woon fa ngay campé ndax lan mooy toppee defuma dara te loolu noonu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jàppoon dëggal nañ ko ndax déjà toppewuñu leen dara ana ñi doon wax ne dañ leen a toppee ci ay xeetu terroriste xeet yu demee yu garaaw yoo xamante ne ñu ci bari gis nga ni génn nañ te peut-être taxawuñ ci baara mais ana ñi nga xamante ni peut-être dañ leen a jiiñ alali sàcc ak yu demee noonu kopparu réew mi wala ne lañ leen jiiñ xam nga déjà ñoom am na lu ñu leen jiiñ am na ñoo xamante ni peut-être taxawoon nañ ci baar mais détenu yii ku ci génn mën ngaa siggi ndax lan amul leen luñ la toppee ndax lan da ngay jàpp que ni victime nga moom moo taxoon ñu téye la woon ci kaso bi kon jàpp naa ni dafay nekk ñaari choses yoo xamante ni bokkul et c'est différent jàpp ni ka nga xamante ni moom lañ jiiñ te ka nga xamante ni moom lañ doon àtte ñun dañu jàpp que ni kooku moom mooy génne di am kersa kooku moom mooy génn di sëgg mais ñii duñu sëggi mais le problème en est que pourquoi ñu Pastef rek ndax moom moo nekk ci li nga xamante moom mooy ci langue politique Pastef rek ndax moom moo nekk ci opposition bi loolu tamit ay questions yu ñuy posé la mu nekk yoo xamante ni dañuy gis ni toujours Pastef wala ex Pastef bi nga xam ne ñu ngi koy wax ni dañuy dialogue ci ab parti boo xamante ni nee nañu dañ koo tas yow ka nga xam ne moom nga tas moom nga bëgg a retourner waat pour bëgg a waxtaan ak moom paradoxe ndax du am foofu noonu mu mel ni ay questions yu bari te aussi di éviter waale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci langue politique yi ñi ñoo xam ay candidat lañ ñoo xam ay recalé lañu mooy comme Rose Wardini gis ni mu def ba mu demee ba xam ne mënatu la dem dafa teel a quitté ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi bu ñu mënatu la dem ñoom it nañ ko teel a def te bañ a xaar luuma politique bi luuma politique nag moom mooy xaar ba deuxième tour nit ñi soog a xam fa nga féete xaar ba deuxième tour peut-être di soog a wane sa intérêt personnel yaakaar naa luuma boobu noonu moom gaw ma ni dina nekk luuma boo xam ne luuma bu riche lay doon te loolu lu ma ta bàyyi xel la macha allah Mame Moussa nga dégg luuma